yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. bismillah arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmahin bokki julli fi teew bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a màgg te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu yéen ñépp kenn ku ci nekk saw tur ak saw sant kenn ku ci nekk ñu di la wàccukaay ba nga am di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak ngërëm yeeg sant bi Cheikh Sidil Muxtaar mi fi nekkal Serigne Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te nu yàgg topp ci gannaawam bu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jëfe te yàlla di ko nangu ak mboolem ñu bokkal kër Serigne Touba gépp di nuyu imaam ak ñi topp ci gannaawam ñépp di nuyu bokk julli yépp nag di leen ndokkeel nag ci bis bu màgg bii nga xam ne noonu dong noo ko am bokkuñ ko kenn nun julli yi rekk noo ko moom yàlla moo nu ko jagleel muy sunub cër di nag jagle gu neex ndax it jaamu yàlla goo xam ne danga cee am te yàlla amaale ci sa biir loolu day jaamu yàlla goo xam ne lii ña sant Buso ak ña sant Ndaw day moom mën nañ koo dëkke faw kon noo ngi leen dokkal ci bis bi liñ ci jaamu lépp yàlla na ko yàlla nangu luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangul luñ ci xëcc yàlla nañu ko yàlla ñoddil luñ ci fekk yàlla na ko dàqal ci barkeb Sëriñ Tuubaa bis bi nag daraan def ni bu dikkee rek fokk ñu sànni ay kàddu ndax ab julit benn waxtoom wërta neen waxtu wu nekk rek war na cee dolli ku digganteem ak yàlla war na cee dolli ku digganteem ak boppam war na cee dolli ku digganteem ak ay bokkam mooy ñi bokkal àdduna ndax it yàlla da ko fi indi ngir mu jaamu ko waaye yàlla da ko fi indi itam nag ngir mu dundal suuf si ak li fi nekk wuutu ci yàlla kon wenn waxtoom wërta neen kon lu daje tuuti rek ab julit bala faa jóge war naa jël benn baat bu mu dolli koo ci dundam rawatina na kon bis bu mel nii moo tax saa bu dikkee ñu jël kàddu yi nag nañ ko daan defee rek lañ koy defee julit yi fokk nu waxtaane seen mbir ndax yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne ki yittewoo sunu mbirum julit yi bokkoo ci wa man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minna kon ab julit fu mu nekk ci àdduna bi bu fa doon kenn nit moroomi julitam yi war nañ koo yëg war nañ koo jàpp war nañoo xam ci lu mu nekk bu ndimbal jotee war nañ koo dimbale bu fekkee dafa jaar fu du yoon war nañ koo teel a wàññi kon bu kenn jàpp ne Sénégal mooy l'islam Sénégal julli yi ci biir julli yi lañ bokk waaye ñu nekk ca Jakarta ñu nekk ca Arabie Saoudite ñu nekk ca Malta ñu nekk ca France wala ñu nekk Russie wala ñu nekk Amérique wala ñu nekk ca sibu jasirtu arab wala ca xalij ba wala ñu nekk fii ci Sénégal xamal nañ ñëpp ñoo bokkandoo di ay jullit bokk menn mbir kon lu ci dal nit rek jullit yëpp war nañ koo yëg loolu moo tax saa bu dikkee nuy fàttaliwaat seen bokk jullit yi noo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk Myanmar ci Arakan ñooñu nga xam ne dañ faa néew doole di ay jullit te it ñañ bokkal ñu ngi leen di lor ñu ngi leen di rey ñu ngi leen di génne ñu ngi daw di génn réew ma dem Bangladesh ñenn ñaa ngay suux ci biir géej ga te julli yépp ne cell noo ngi ñaanal yàlla kàttanal te dimbali leen sonn nañu lool julli yépp war nañ koo yëg te it luy bëgg a yàgg la te ñépp a ngi ne cell mboolem alamul islaami yi yëg nañu def julli yooyee ak nañ leen di maltraité ak nañ leen di raye kenn waxut maintenant Erdogan bu Turquie
laa ci dégg mu ne dana ko jël yóbbu ko ci Nations Unies pour ñu xool seen mbir mais ci des ñëpp ñu ngi ne cell waaye nag ndimbalul yàlla gën a gaaw lépp te moo ëpp kàttan yàlla leen yàlla dimbale. adduna bi de daa mel ne day gën di bon rek saa boo dikkee loo wax bu déwénee boo dikkee ngi sàjj leneen lu ko gën a bon te day bon googu mu bon day loxoy jullit yaa ngi ci biir de loxoy jullit yaa ngi ci biir ndax jullit yi mat nañ milliard ak genn wàll ci adduna bi milliard ak genn wàll nag suñ taxawee te caaxaanuñ te ñoo yor ressources yi alali adduna bi ñoom ñoo ko yore ñoo yore alali adduna bi ñoo yor itam nag xam-xam bi gën ci adduna mooy kitaabullah téere bi yàlla bi ñoom ñoo ko yor te mooy atte adduna mooy atte àllaaxira kon suñ toogee ba mel nii war nañoo xam ne kon day seen loxoñ ci biir yàq gii seen loxo ci biir yàq gii te day yàlla dina waxoon lu leer la wala an aaru qura amano wa taxaw la fataana ali barakaatu mina samaay walakin kasaboo waxas naa bi maa kaanoo yëkkatiwoon waaye dañoo dem ba weddi dañoo dem ba weddi man yàlla nag ma teg leen nag la ñu weddi woon ma indi leen résultat bi saaral fasaadu fil bari wal bari bi maa amel ay dinaas waaye wala lu si xom la si bade salam wala la weer joon yàqu de feeñ na ci jéeri ji feeñ na ci géej gi defe naa fii ñu nekk nii am na fi ñoo xam ne bi ci géej gi la ñuy liggéey waaye jën wu baax wuñ mën a jaay sax mënatuñ ko am na ñoo xam ne ci tool yi la ñuy liggéey waaye bay ba am ay tonnage yoo xam ne da nga ko mën a jariñu nañ daan def bu njëkk amatul te na daan dem la doon nan daan demee lay demee ba léegi kon yàqu bi ci jéeri ji ak yàqu bi ci géej gi doomi aadama yi ñoo ko def yàlla nee nag ma mosal leen ci tuuti ci résultat yi bañ gis coono yi ak liñ def ndax damaa bëgg ñu wàññee ko waat delluwaat ci njub kon yëf yi buñ ko jiiñ yéefar yi rek waaye nañ xam ne suñ loxoon ci biir amma bi suñ loxo nekkee ba noppi nag nga xam ne noonu yuxri boona bu yóotoom bi ay diim waaye nag nañ xam ne seen ñoo yàq seen kër sab noonu ñëw nag jekk li la yokku laa dimbale rek loolu moo ci am tey Arabie saoudite foog ñu wax ci mbiram ñu bari sax dañoo defe ne noonu dañ ko ameel een wallahi yàlla xam ne ni amee luñ ko een waaye dañoo xam taxawaay bi mu waroon taxaw ci adduna bi ak capacité bi mu am ak cër bi ñu ko jox ñun jullit yi Makka ak Madina cër bi ñu ko jox rawatina noonu murid Sëñ Tuubaa mii kon kooku war naa xam mooy kan war naa am taxawaay bu muy taxaw bokkut ak bii muy taxaw loolu moo tax saa bu ma dikkee fii fàttaliwaat ko ne ko da ngaa xamul sa rôle bi nga war a taxaw waaye Arabie saoudite bu ko neexoon jullit yëpp 24 heures jullit yëpp nekk benn baat man na ko am na ko te jullit yi nangul nañ ko kon su munta am rek am na lu ci xew kon danañ waxtaane l'islam bi danañ waxtaane l'islam bi ci bitti waaye waxtaane l'islam bi fii biir réew mooy itam danoo xamut ba xam kañ la ñuy bokk ci réew mi nun jullit yi ndax it bu leen jàpp mukk ne bu ñu nee xalifa général des mourides nga defee ne am na baat ci réew mi déedéet baatam mooy ñii mu yilif waaye nag loi yi ñuy tëral ak doxinu réew mi maanaam ñoom amuñ fi wàccukaay fi mu ne daa fekk nag kilifa gu ànd ak sa mbooloo yor doole soo waxee murid yi def boo aayee ñu bàyyi kooku moom sëñ bi ku ko ci boolewut tam mu bokk rek waaye nag boolewuñ ko ci suñu leen ci boole woon dañuy am loo xam ne lii ab loi la bu ñuy xam ne lii ni nga xam ne ab député dafa am lu koy aar ab ministère président am lu koy aar ñoom itam dafa waroon a mën a am lu leen di aar loolu danañ ci wax waaye danañ wax nag ci murid gi nga xam ne tàmm lañ na génne yu ñu xamut yu bees ndax nag Cheikh Rafal dafa waxoon ne ba Sëñ Tuubaa sañcee dëkk bi ba def Matlabul Fawzayni Cheikh Rafal dafa wax ne cey Sëñ Tuubaa dëkkam bii de ñag na ko ba dara mënut a jóge ci bit dugg ci de waaye ragal naa la koy ruur boo liggéey juddoo ci biir ñag bi de loolee nag moo juddu ñi sant Mbàkke di ko ruur léegi nag Baay Faal yi di ci bokk nag nga xam ne ñooñu moom kenn mus leen a xalaat moom ndax ñooñu moom ñooy ñagub yoon tey lii ma leen wax xam ngeen ko ubbi leen seen bopp yi nag am na koo xam ne boo tuddee Baay Faal mooy yuuxu daanu waxuma loolu de dama bëgg nga ubbi sa bopp bi xam ne dañoo war a jàppale Sëñ Tuubaa gis nga Sëñ Tuubaa bi muy taxawal dëkk bii Baay Faal boobu ngay gis loolu ak Sëriñ Tuubaa ñoo takkoon seen digg takk yëf yi de nga toog ba léegi nag ab sëtam waññeeku nag maanaam di róor yëf yi bëgg ko yàq nag nga bëgg ko jàppale loolu nag dañ ci wax te duñ ci am luñ ci ragal nag kon
gouvernement bi danañ ci wax bëkk dem la wate yi jàll dëkk bi fu ne yàq nañ fa deram leen lu nekk wax nañ ko ci dëkk bi fenn fu ne dugg nañ fa kenn ku nekk tuumaal lañ la ku ne wax nañ la waaye danañ ci wax li nga xam ne insha allah. Arabie saoudite mooy dëkk bi nga xam ne fa la yonent bi nekk Makka nekk fa ñee fa nekk di aj Makka yàlla nangul leen def nañ seen tawaful xudum def nañ seen armal def nañ seen tawaful xudum dem nañu munan dem nañu arafa dellusiwaat nañ sànni nañ seen jamra def nañ tawaful ifaada def nañ seen ñi ngi waajal seen tawaful wida yàlla nangu lépp daw nañ Safa ak Marwa loolu mooy ndigalu yàlla. loolu nag dafa am lu ko waral de dafa am góor gu nanguloon yàlla ku gëmoon yàlla te nangul yàlla am doomam ju nangul yàlla te nu wéye ndigalul baayam am soxna su déggal boroom këram te wéye ndigalul yàlla ñoom ñett ñooñu ñoo àndandoo ba tax tabaski mii ñu di ko def di daw di wër kaaba ga di dox ci coono yu metti yooyee. loolu nag dama leen a wax ne Ibrahima yàlla dogal na bi muy am doomam jooju téeméeri atam yi mat na mu door a am doom téeméeri at yi mat na mu door a am doom ànd ak doom ja di ko yar ba doom ji falama balaxama wa saayu doom ji dem ba am kàttan ba war a mën a rongo di baayam wuutu ko yàlla jox ndigal baayam ne ko sa doom jooju laa bëgg nga rey ko amul werante de daf ko daal di nangu ci saasi woo doom ji ñëw ne ko yaa bunayya inni ara fil manami inni asba'uka man de damaa gis yàlla dig ma rendi la mu ne ko yaa abati ifal ma tuumar insha allahu sa tajiduni mina sabirin yow bàyyi li la yàlla digal ci man def ko mu woo yaay ji ne ko kat sa doom ji dama ko bëgg a rey kat yàlla ma ko digal mu ne ko sama boroom kër li la yàlla digal def ko ñetti nanguy digal yooyu baay bi nangu na ndigalul yàlla doom ji nangu na ndigalal baayam soxna si nangu na ndigalal boroom këram ñetti nangu yooyu moo tax ñuy tabaski moo tax ñuy daw di wër kaaba kaaka wëndeel ak daw Safa ak Marwa nun ñii fi nekk nag kenn ku nekk nag bala ngaa tabaski natal sa bopp sa digganteeg yàlla natal sa bopp sa digganteeg sa baay natal sa bopp sa digganteeg sa doom natal sa bopp sa digganteeg sa boroom kër ba xam yow foo ci toll su la wóoree tolloo ci fenn xar moom booy bàyyi ko mu dem yoonam boo ko rayee yowmal xiyaam da ngeen daje fa yàlla ngeen layoo ko ndax xar mi nangu ndigal a tax bañ tëree Ismaahil di ko rey yàlla yebal xar ma mu ñëw ñu rocc ko tëral ko fa rey ko kon na yow bu la wóoree ku la digal nga lànk bu la sa baay digalee nga bañ baay bi yow bu la yàlla digalee nga bañ soxna si bu la borom këram digalee nga bañ kon nag da nga xam ne yaa bokk lu ci tabaski waaye yàlla boolewu la ci kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Arabie saoudite moom nag moom laa bëggoon mu taxawaay bi ndax réew mi maa ngi fi dégg gaa yi ñu naan ñi julli tey amuñu tabaski ndax démb la woon arafa démb lañ taxaw arafa te ku taxaw arafa boo xëyee da ngaa war a julli ma ne waaye te ngeen a julli seen ak julli te bàyyinu te ngeen a julli seen ak julli te bàyyinu nun am na lu nu doy te lislaam nu ko sant te noonu lañ koy doxee nun bu fekkoon ne nooy def arafa démb la ñuy def arafa nun waaye nag ka moom am réewam ne bi sàngam la weer yi feeñ bi sàngam la arafa lu ñuy man tey mënoo faa def leneen lam wax ngay def rek waaye nun bu fekkoon noo koy tànnal suñu bopp démb mooy doon bisu arafa bi kon noonu lay demee waaye nun la ñuy def bàyyi nañ leen ci waaye nun nag tey jii la ñuy julli te it ànd nañ ci ak suñuy kilifa nag te ñoom la ñuy déglu kon nag lu coow li bari bëgg fi baat kay ak bëgg fi daraja ak bëgg fi mbooloo fi nekk waaye nit ki yor mbooloo mi gëm ko di ko déglu mu jox leen ndigal ñuy def ndigal la yoonu kenn nekku ci kon Arabie saoudite nañu xam ne du ñu suñu royukaay ci diine suñuy kilifa nga fa nag waaye wama ataakum rasul faqusuhu moom la Sëriñ Tuubaa wax ci téereem bi léegi bi imaam di wax daane lu leen yonent bi indil na ngeen ko jël waaye waxut ne lu leen Arabie saoudite indil na ngeen ko jël yonent bi nag lu mu indi Sëriñ Tuubaa jël na ko jox nañu ko mooy lii kon foofu duñ ci sori waaye Arabie saoudite dama leen waxoon ne ba muy dugg ci xeexab Yaman bii fii laa leen ko waxee woon neen dana ko réccu di
tey jii mi ngi ne rëccu na ko ba mi ngi woo Amérique bëgg mu jaar ci suuf ngir jéem a lijjanti xeex bi te du ca feeñ te rey na doomi jàmbur yépp nag door a xam ne du sotti. digganteem ak Iran waxoon naa ko ne wallahi sëñ bi yàgg nañoo dund Shia ak sunna te mosuñoo jote dara mën naa nekk nun de boo dikkee fii mbooleem koo xam ci sunna seen turóngo noo mi ngi fii Abou Bakar Omar Ousmane Aliyu Jaafar Abbas koo xam rek seen tura ngi fii waaye boo dikkee dem da nga fi fekk al Hasanu Sibti da nga ko fiy fekk fii imaamu Baaxir da nga ko fiy fekk nga xam ne ay Shia lañ laa wax de da nga leen fekk da nga leen di fekk fii ñu tudde leen ay doom waaye sëñ bi ñun amuñ problème boobu nit kay bu la wóoloo ba di leen tudde doom imaamul Baaxir boo demee fii fekk ko fi waaw fii ci gédé gii rek da nga ko fi fekk nun amuñ problème boobu amuñ problème wu tasawuf ndax ñu ay mutasawifun lañ mais Arabie Saoudite nag seen problème mooy ku nekk ab mutasawif jàppiwuñ la nga di ab jullit waaye nit ki la jàppiwul ab jullit nag bu ne la bis weer yi feeñ na da nga koy gëm yow yow doo ko gëm di bu la nee tay la nangam doo ko gëm da ngay seet li la sa lislaam wax nga def yaama nañu noonu tey tas nañ dëkk ba rey nañ nit ñi te la bëggoon amul Égypte ngi nii bañ jàppee Mursi ne woon naa ko yaa ngi def xay de ndax nii ngay def de fitna lay jur tey fitna jàng ne coob bay noonu bëkki dem ba Hamas baytul muqaddas de nga xam ne mooy suñ ñaari lu xibla bëkki démb lu xew lu garaaw la fa Israël def lu garaaw la fa Israël def rey nit ñi def leen loo xam tere leen sax ñu julli fa ajjuma loolu dara gënu koo rëy sëñ bi julli yëpp Arabie Saoudite mi nga xam ne moo ne woon mooy gàddu yi fi ne cel di xoole waxu ci benn baat Hamas ma fa nekk di ko xeex sax ñu wax ci seen rajo yi ne Hamas ab terroriste la far ay wajële loolu sëñ bi doy na waar Qatar daaw fii ci Corée gi lay waxoon ne ñu ngi koy embargo de yëg ngeen ne Arabie Saoudite ànd naa ñi mandal ñëpp di xeex mbokkam moomu di Qatar waaye yéen ñëpp ngeen ko yëgandoo la ma leen doon wax tey embargo boobu jur na tey mbooleem ku dem Makka nga xam ne ku dem ren bi nga daggee sa billet ba noppi Arabie Saoudite teg na la juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne da nga koy fay dagg nga sa billet ba war a dem mu ne la léegi juróom-ñaar fukki junni da nga ko def ay taxes te dara warul ko lu may daa dem ba mënut fa dem rek budget daanu na alalam jeex na mu daal di koy teg julli yi noonu seetal ma lii sa mbokkum jullit te Qatar defu leen dara te Amérique leen ko teg de gis nga keroog ba fa Trump demee la leen tëralal yoon wi jaar seen diggante Qatar jaar seen diggante ak Iran xabal leen jàqloo leen ne leen nag da ngeen may jox nangam jënd nangam ci ay ngànnaay lu ko may duma jaar seen diggante ak ñooñu jox nañ ko loolu jënd nañ ngànnaayee ba noppi nag moom mi ko waxoon nag mi ngi waxante Qatar ci suuf di waxante ak Iran ci suuf pôle ba ma leen waxoon tàmbali na Qatar ànd na ak Iran fi mu ne mi ngi xëcc ci Turquie te it ñooñu bu ñu àndandoo beneen pôle la ñuy doon boo xam ne dañuy taxaw fee te ànd ak Syrie Hezbollah yi ngi foofu ci suuf waaye nun nag fu ñu jëm ñooñu nga xam ne ñoo yoroon kattan yor doole yor baat yi façon boobu la ñuy dundee tey lislaam lañ yaakaar te ñoo yor kattan yi fan lañ jëm moo tax it tubaab yi ñi ngi taxaw temm nag ci séddale leen dagg leen ay pàcc nag bañ néew doole ñu wàññeeku nag faagaagal lislaam te duñ ci mën dara tey li ci gën a garaaw mooy Arabie Saoudite fi mu ne sax ku mere dana fexe ba doo aj ci Màkka fi mu ne Qatar ñëwuñu ren jullit bu war a dem Màkka sa problème politique tax nga jaar sa diggante mag aj Màkka loolu jullit bu ko man defoon nañ ko Yaman def nañ ko Iran réew moo xam def nañ la ko kon yàlla na nu yàlla jàppaleel boppam tubaab yaa ngi nii dégg nga Macron xaw ma Macron la xaw ma Macron dégg nga la mu wax ba bi mu ñëwee Afrique bëkki dem nee na yéen seen bariwaay gi moo tax du ngeen mën a avancer te ñun l'islam nañu yonent bi nee na na ngeen tuuti ay soxna ngir ngeen yokk ngir ngeen mën a bari ba bu yowmal xiyaame bu may puukaree woo xeet yi ma ëppale ci moom mu ñëw ne nun suñ bariwaay gi moo tax duñ mën a am dara xam nga kooku di yëpp nit mënta weesu loolu ñoom ñu ni cel di xoole te ci Afrique gii la ko waxee Macron moom waaye baax na moom di yàlla moom moo fi nekkal julli moo fi nekkal ñëpp it nag tey de Baol Média FM Trump moom nga xam ne mooy def loolu de tey de boo demee Texas ak li fa aju
tey di sëñ bi callimeer a jógandoo waxan bi callimeer bi 150 erreur lay daw boole ko yóbbaale ndox meeg dex gi rek fu mu jaar ak faagagal ko ba mu jeex takk may la waaw yàllaa ngi noonu de yàllaa ngi noonu de teyit nag Macron moom mën na ngeen ci bàyyi xel ba mu yéegagut waxoon naa leen na ngeen ñaan yéen ñépp ba bu mu yéeg bu yéegee rek musibaam gis nga ba mu yéegeeg léegi sénégalais yi ñu ngi leen di refléter di leen delloo si rek yamut foofu nag mi ngi def loo xam ne bi yéen ñépp na ngeen ci ñaan mooy Corée dañoo am bombe atomique ni ko Amérique amee te bombe boobu moom bu tàkkee moom mën naa faagagal adduna te ca Hiroshima ak Nagasaki Amérique moo fa taaloon ba bombe moo fa taaloon bombe atomique ci guerre mondiale bi président bu dof boobee taaloon loolu nag bu ko gën a dof ñëwaat na Amérique te buñ songoo de ñun ñëpp ci faatoondoo te yëpp ba mu toogee léegi yëfi dof dong lay def te nag ñu ngi xëccoo nag nañ ñaan yàlla teel ko fee jële parce que aw ay rek la fi indi kon mbënn mi amoon ci Afrique ba ñu bari faatu ji yàlla xaaroo leen aljanna ndax metti na lool wax dëgg yàlla wante nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax nag nañu xam ne balaa moom saa bu dikkee rek nañ seen bopp xam ne noonu noo ko def yàlla moom du tooñ kenn ku ne yaay tooñ sa bopp saa bu balaa ñëwee rek nañ xam ne noonu noo jàdd yoon wi ñu delluwaat ci yoon wi kon nag lépp looy dégg muy dal sa borom bi jullit ba seegut ci yow góorgóorlu ba mu agsi te li koy tee agsi nag mooy jaar siraatu mustaqima rek Sénégal gii nag l'islam bi jullit yi di bari nañ tarixa yi bari nañ waaye mànkoo nag ba doon wenn say nag taxaw ci kanam gouvernement bi ne ko nag waaw nun loi Sénégal bii nga xam ne ab ku gëm Mao bu dikkee dana am wàllam ki gëm Karl Marx dana am wàllam Machiavel koo gëm dana am wàllam ku gëm leneen dana am wàllam waaw nun ñi gëm Muhammad nag nun luy suñu wàll ci constitution bi ak loi yi dañ leen ko war a laaj ba xam ñun luy suñu wàll xanaa nag ab réew boo ci nekkee am fa baat xanaa baat boobu dana am lu koy dëggal waaye baat boo xam ne bii da nga koy wax rek naan kilifa diine yi dañoo war a wax te yow kilifa diine googu xamoo lu ko def kilifa diine ndax tëraloo ko benn loi yow benn loi tëraleel ko man de ku di ko ne ma kilifa diine nga te fekk damaa def ak lii xool dama naan duma kilifa diine fooy xamee ne kilifa diine la duma kilifa diine laa lay wax yow amoo fenn foo xamee ne kilifa diine laa di ndax yow bindoo ko fenn defaloo ma fenn fu ne kilifa diine ga bañ nañ ko ba dentité yi ñu yoroon nga xam dañ ci doon def chef religieux loolu sax dañuy bañ koo xàmmee ba dañoo di far loolu kon nit ki boo ko bëggee def kilifa diine te wutuloo ko benn loi foo ko teg nañ am loi boo xam ne bii donte conseil supérieur islamique lay doon nga xam ne nii majlisu suyoox amee xamu nuñ koy tuddee nga mag ñi nga xam ne ñooy mag yi ni ñu amee ñu leen di laaj waaye wax xanaa l'islam waroon naa am ab penc moo xam ne bii buñ dem ba bëgg a tëral loi daañ dellu ca ñooña laaj leen ba xam ñoom dañuy joxe sawi wala lu ñuy wax waaye fi ne lu leen neex def te kenn mënu ci dara kon nag jullit yi nañ àndandoo doon wenn say taxaw ci kanam gouvernement bi ne ko nag looyu suñu wàll buñ leen joxee wàll wi nag su boobaa ñu mën ci liggéeyal yàlla kon loolu foofu rek laa ci wax li ci des nag mooy sun murit gi nga xam ne nag dafa am lu ñuy bëgg a roy nag te nun bokkuñ ci loolu ndax réseaux sociaux bii nga gis nga xam ne gaa yaa ngi nekk ci WhatsApp bi ñi ngi nekk ci Viber bi ñi ngi nekk ci yooyu ngay gis noonu lu neex waay wax lu neex waay def ma ne noonu murit bokkuñ ci loolu de ku defee ne dañ cee bokk da ngaa xamul ak murit mbir la moo xam daa am ku ko moomal boppam ku ci ñëw ku ne yaa ci indi sa bopp mu wax la ay sartam soo mënee ànd ak moom ci sart yi mu defal la nga bëgg soo munta ànd ak moom ci sart yi nga génn seeti foo jëm du la topp Sëñ Tuubaa du toppi kenn wowut kenn xëccut kenn koo fi gis rek moo fi indi boppam mbir moo xam ne nag boroom da koo moom yaa toog ba wóolootoo sa bopp nga daw ñëw ci moom dugg ci biiram mu defal la loo xam ne nii say bàyyi mënu ko say maam mënu ko nga toog ba léegi nag ngay wàññeeku nag di cor ay tànkam bëgg a yàq yëf yi su boobaa du fi amee biraa suman baara sani biraa suman yu baari sul muntaqimul baari saman Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne dëkk ma doo nga la defe dëkk ma rek la defe
nee na xamal ne yàllaa nekk sama diggante ak yow te yàlla de moom ku jàggi bu la daanee yaakaar naa ne sa adduna ak sa àllaaxira dana yàq. kon sullu la si yubaarisullahul jalil sullu salilin fawqahu kullu salil toroxteg koo xam ne kii da ngay jàmmaarloo yàlla toroxteg kooku Sëñ Tuubaa nee na toroxteg kooku de ku mas a torox ci àdduna rek toroxteem googu gën a suufe moo gën a suufe toroxte kooku moom toroxteem gi muy torox moom te loolu dana am booy dégg may wax loolu nag mooy dëkk bii dafa am yooyu waru cee bokk ku jéeme boole da nga xamul rek ndax kat dafa am ay xew-xew yu am keroog bi yëkkatee ay kàddu te kilifa yëkkati ko te bokk ci kër gi sant Mbàkke ba mu ko waxee rek ci saa si laa ko digg ma ne ko hee kilifa gi juum nga du noonu waaye la ma cay bégloo mooy kilifa gi ba mu yëgee juum na dafa daal di wàññeekuwaat sa saa si tuubaat delluwaat ci taalibe muy grandir bu rëy nag ndax am na koo xam ne kii bu juumee soo ko ne juum nga rek mu gis boppam waaye taalibe Sëñ Tuubaa nag bu juumee soo ko ne juum nga rek mu dellu nga xam ne kilifa ga dama ko wax ne que mere naa la waaye gërëm naa la dama laa mere ci wax ji nga wax waaye gërëm naa la ci jëf ji nga jëf nag ndax xam nañu taalibe Sëñ Tuubaa kere bi Baye Fall bi defee njuumteem lii ci armeel yi dama ne Baye Fall bi juum na Baye Fall juum na njuum lu rëy njuumte lu rëy loo xam ne lii moom mi ko def sa xamu ndax garab gi mu toog ba tedd ba ñeme loolu garab gi lay dagg te bu garab gi daggee kenn du ko njëkk a yëg waaye dafa daal dawaat dem ci kilifam tuub ci àdduna bi ñëpp dégg ko kilifam tuubal ko ñu jégal ko te ci njaareem de am na fi kilifa goo xam ne keroog ba ko Sëñ Tuubaa joxee ndigal barke bi tax muy duutal sëriñ bi da ko woo bu ñëw mu ne ko demal taxanal ma sayu mat mu daal dem ci kii daal dem yónni taalibe yi taxan say yi mu daal koy indi teg bi mu ko ne teg rek Sëñ Tuubaa ne ko ñaqu donga yaa ngi jooy de yanu waatal mu yanu daa dem ndakaaru kaaji fa ba am dara ñëw jënd mat andi Sëñ Tuubaa bi mu ko ne bëcc sëñ bi ne ko addiyey donga yaa ngi jooy de mu daal delluwaat nag daal di wut aw sémbiñam nag dem ci àll ba takk ndigam dem xar aw say ba mat mu yàq ba mu ko ne bàcc ci kanam Sëñ Tuubaa sëñ bi ne ko tàllal say loxo mu tàllal loxo yi def ay gambu mu ne ko da ngaa ñàkk jom de waaye bu du woon ak man boo mu seen ndawal sa loxo yi nii la mel da ngaa ñàkk jom waaye bu du woon ak man boo mu seen ndawal sa loxo yi nii la mel kon ku toog ba yàgg sa xel nekk ci di jéem a yab Sëñ Tuubaa lii la Sëñ Tuubaa defal donc ko tax waaye xam nga ne mënoo kenn mbooleem koo fi gis muy jaay dara jaagu fi teg tiitar daa fekk mbooloo mi topp ci gannaawam lay tiitaroo waaye bu doon mel na moom képp moroomam moom day ci mbedd mi bu ko tuddee mu defal ko bon kon nag bëgguma ñu toog ba léegi barke bi jay leen kenn ku nekk defee ne doon ngay Sëñ Tuubaa dara loolu kenn du ko nangul kenn waaye ndokk yàlla bi nga xam ne yëg nañ ko te nangoo tuub léegi nag li may jaaxal mooy bi yooyu yëpp jàllee daf ci am geneen gone goo xam ne kii nee na Baye Fall lay wuyoo mi ngi ci Canada gi di wax ay wax yu bon di ko jëmee ci xalifa bi di ko jëmee ci Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadir Sëñ Muntaxa di ko jëlee bi jëmee ci ñoom ñëpp di ci wax ay wax yoo xam ne kenn su ko dégg te nee na Baye Fall lay tuddoo Baye Fall sañut loolu Baye Fall dafa am lu mu sañ ak lu mu sañut daa am loo xam ne bu ko defee ñëpp weddi ko koo xam ne kii daal sëñ bi boo agsee ñu defee lépp jag na soo agsee mu yàq jàdd nga yoon te moom mooy wax loolu foofu mu koy waxee na ñibbisi na jógee Canada googu ñëw fii Touba gi bu ñëwee wax ko ba xam su ko waxee bokk ci Baye Fall bi yee koy njëkk a rey suul ko kon bu ñemee loolu sëtu gi mu sëtoo ci kilifa googu moo tax waaye daa xamul ne kilifa googu mook Sëñ Tuubaa ñoo àndoon sos lii de ndax sëñ Musaa Ka dafa wax ne Cheikh Ibra Fall noon na man ab doo ma doy abadan sëñ Abdourahmane Lo mu ne Cheikh Ibra Fall noon na man ab doo ma doy abadan maay làmp mooy mees gi bàmbaay takk asmaan kon kooku ku ci bokk nee na maay làmp ab dooy mees gi bàmbaay tàkk daal ne mboolem murit yëpp buñ xàccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bàmba nuy atti diiwaana nee na murit yëpp bu ñu waroon nga Sëñ Tuubaa moom Seex Ibra mu des ci moom Sëñ Ndaw Abdourahmane Lo nee na Sëñ Tuubaa dana atti diiwaan mboolem su Abdu xàccoon te mboolem kuy murit taxawit du tax ñu am jërëjëf kon nag ñooñu kenn wër tësatoo ci ñoom toog ba léegi nga ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi di fi jéem a yàq wala di fi wax yenn wax ñu di la ko nangul
kon na delloo si boppam xoolaat boppam xoolal mooy kan taxam lu tax mu ñeme lii ak lu tax mu ñeme ko wax su nattee boppam xam ne la tax mu ñeme ko wax mooy daa am ñu nekk ci gannaawam ñoo xam ne ñoo ñu nekk ci gannaawam taalibe bi Sëñ Tuubaa ne nag Sëñ Blaat nee na Sëñ Tuubaa bu ma ko bàyyi woon balaa nga woon Moustapha Bassirou mi du ma yor ak sa tal kon keneen ku ànd ak njabootu Sëñ Tuubaa gi bu mu la jey mukk ba nga defee ne mën ngaa dal ci kër Sëñ Tuubaa gi dal ci njabootu Sëñ Tuubaa gi mu di la jëg kon na nga dellu si wat baax tuubaat delluwaat ci taalibe bi Cheikh Ibrahima de ba ko Sëñ Tuubaa ne damaa bëgg kenn ku ne nga wax li nga bëgg ñu defal la ko ñii ne damaa bëgg nga bëndal ma sama teen kenn Cheikh Ibrahima ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko naka mu ne ko bënub teen de dama ci ragal Mbàkke dama ci ragal sakk de bëndal ma si ab teen sama pénc mi dama ci ragal ak sakk de Mbàkke naay naan si rek kooku foofu la nekkoon ak Sëñ Tuubaa kon buñ toog ba léegi ñu bëgg ci indi yii ñu ci indi teguwut fenn kenn du ko nangu it nag te benn murit du ko nangu bi ci toppaat mooy jamono yi ci gannaaw xam ngeen ne amoon na ku ma fi doon wax muy ab seex boo xam ne bi dafa doon seexal ay jigéen ak def ay yëf fii laa ko waxee woon ne ko li ngay def baaxut kenn àndu ci te it teguloo ko fenn ren nag jéye ju ko rëy yu gën a rëy dañ ko def ci Amérique def ko sëtub Sëñ Tuubaa ñu bari yëg nañ ko man nag la ma jaaxal mooy damaa jàppoon ne tuub bu amee tuubee moom baaxut tuubee moom baaxut ndax day am loo xam ne ci bakkan dong la tegu waaye itam nag nit daal sëñ bi lu mu goreer yi ki la defal teraanga joo xam ne sa baay amu ko sa maam amu ko say bokk amu ko tax ba nga xam ne ña nga daan jiin démb ñoo lay jiinal tey xaw ma dégg ngeen li ma waxoon de waaw ña nga daan jiin démb ñoo lay jiinal tey te Sëñ Tuubaa ko waral naa delloo Sëñ Tuubaa njukkal day bu du woon yàlla ji sax adduna joo jar na Sëñ Tuubaa defal la teraanga ju toll noonu fayewoo ko nag lu may maanaam bi su fet nga indi ci yoonam wi loo xam ne mën naa tas yoonam wi nga xam ne yow bu yoonam wi tasoon nekk ba yoonu caaxaan du la metti loolu de naqari na ñëpp waa jooju itam loolu mu wax ci Cheikh Bass nun de Cheikh Bass xooluñ Cheikh Bass dañoo gis ne kii Sëñ Tuubaa moo wax ne kii mooy samay bët mooy samay loxo mooy samay tànk nun nag ku Sëñ Tuubaa wax ci yow loolu ñuy noonu lañ la jàppe moom nag bu fekkee ne wax Sëñ Tuubaa yi gëm na ko na jàpp li Sëñ Tuubaa wax su fekkee ne nag moom daa bëgg li Sëñ Tuubaa wax jox ko ndigal jox ko Sëñ Muntaxaa ndigal daa bëgg nag ñu bàyyi waxi Sëñ Tuubaa yooyee jëf ndigalam moom ak ci bisimilaay ndax fi ne wax ji lu bari de yow miy wax da ngaa bëgg kooku bàyyi ndigal lañ ko digaloon te daa ba nga noppee nag da ngaa bëgg yow nga def mu def li nga bëgg yow loolu yaan duñ ko def kon bokki taalibe yi murid yi rawal ni ñi gi ay ndaw delloo siwaat leen seen xel te xam ne nun ay murid lañ dañoo am luñ sañu dañoo am kilifa ko am kilifa nag booy def da ngaa war a bàyyi sa xel sa kilifa te it noonu ma koy wax ci Cheikh Fall keroog ba ndonga li ñëwee naan jërëjëf Cheikh Ibra di wax rek di wax bu yaa Cheikh Fall jóg ne ko ndongale mu ne ko bu ma leen woon jërëjëf lay dàq de bu ma la waxoon jërëjëf lay dàq yow nga naan ma jërëjëf de kon nun dañoo am kilifa suñ kilifa la ñuy déglu moytu leen réseaux sociaux yi fexe leen ba benn murit buñ ko gis ci réseaux yi mu ci def lu bon buñ ko gis mu di ko ci wax ndax na nga xam ne nun lépp la ñuy topp ndax muritu Sëñ Tuubaa yi ak jullit dañ cee fiir réseau yépp la ñuy topp lu ci waay def danañ ko gis lu ci waay wax danañ ko dégg te bu dee lu juunu danañ ko dénoncer ñëpp dégg yàlla na yàlla jàppale leen gouvernement man de la ma doon wax ci Macky Sall laay wax ba léegi damay wax ne man de musuma koo dégg mu wax lu bon musuma koo gis mu def ko baat yooyu nag saa boo ko waxee lañ lay tekki mooy kooku de jënd nañ ko ma ne man de nañ ñëw jënd ma na jar rek man de lu ma waay jënd rek ma bokk ko gars yi na jar rek bu dee jënd kay na jar rek waaye du tee nag bu wax ko jotee ma wax ko de ñii mu àndal dimbali wuñ ko jàppale wuñ ko ndax nag lii ko dal nii nit ñi bañuñ ko de wante ànd ak aw nit nag nit ñi di saaga kilifa yi di leen bàññaxe di leen wan seen daraja ak seen alal ju bari te ndombay tàkk yi ñu am sëriñ bee leen ko jox bu leen ko sëriñ bi joxutoon duñ ko am bañ amagul ndombay tànk yi fii lañ nekkoon maanaam di xëy di jaar ci mbedd yi di wuti ab dépense ñu jox la ndombay tànk yi xaalis yu bari nga fuuy ba waññeeku naan waa Touba alal lañ bëgg ku bëgg a jot ci sëriñ si wutal alal di saaga kilifa yi def moo tax itam nag bi sanctionné jotee dañ leen a sanctionné léegi nag Macky Sall dama koy wax ne ko ñooñu nga xam ne
ba ñu nekkee ci bitim réew dañ doon saaga kilifa yi ñii nekk fi ay journaliste nekk fi di saaga kilifa yi ñii nekk fi ay député di saaga kilifa yi ñooñu teg ko loolu dama bëgg buy defaat gouvernement mu génne leen ci sànni leen ci àll ba wutaat nit ñoo xam ne ñii dañ ko taxaw jaar digganteem ak kilifa yi. bi ci toppaat it mooy mu dimbale doomu aadama yi nit ñi kat wateel nañ ko waaye ci yaakaar rek lañ ko teg ci yaakaar dong lañ ko teg de kon nag dama bëgg mu dimbale doomu aadama yi nit ñi nekk ci àll bi sonn nañ lool coono bi nag weesuwut ñaari yëf ñu ne ci àll bi na leen dimbale bu ñuy bay ñu am engrais bu doy am jumtukaay yuñ bayee amu jiwu ñett yi baykat de boo ko joxee jiwu doy jox ko jumtukaay gu mu bayee jox ko engrais bu doy man damaa waat ne bu ko defee ñaari at ñu bayal réew mi ab dund boo xam ne doonuñ ko jéggaani fenn te loolu nag mooy politique bi gën a gaaw na leen jàppale na leen jàppale député yi nga xam ne moom lañu fal bees maa ngi leen di woo di ngeen xamal député yi jiitu woon de moom nekk wuñ fi woon dara lu may caaxaan xuloo xeex ak jàppante ak waxante lu bon saaga yi nga gis gaa yi di ko saaga ci réseau yi de ci ñoom lañ ko jàngee ci ñoom lañ ko jàngee de ñoo ñëkke saaga yi di wax lu bon te bàyyi plateau yi ñuy toog buñ toogee lu leen neex wax te nit ñaa ngi leen di dégg bëkki dem damaa dégg kilifa goo xam ne gi daf ne te moom ci gouvernement bi la bokk daf ne lépp doy na jiw bi doy na engrais bi doy na lépp doy na ma ne ko ay waa ji de sëriñ bi yaa ñeme yàlla sëriñ bii wax lii yaa ñeme yàlla ah yow kay buñ la joxee sañ nañ laa jox ndax ci fi nga bokk waaye waxal ne nag sa gaa yaa ngi sama gannaaw de waaw gaa yi ngi sama gannaaw séeréer ba de ba mu yalwaan waa ji ne ko nañ yalwaan yi mu ne ko man du ma yalwaan de mu ne ko bu ma amee du ma la may de mu topp ci gannaaw saa bu demee rek ne ponkal gaa ngi ñaan ñaag rek ñu ñàkk ko mu lekk dem waa ji dem ba xiif bi du bëgg rey waaye dafa toog ba yàgg mu dem ci kër de mu ne ponkal gaa ngi ñaanu ñaag de mu ne ko morom gaa ngi ànd ak moom morom gaa ngi ànd ak moom de ñu door a bokk yëf yi waaye itam sëriñ bi bu ñu la joxee neel gaa yi sama gannaaw xaj na ci na dimbali nit ñi ba li taxoon ñu jox ko carte yi mu wan leen ne jar na ko nu yéen leen jar na ko ñaara fi daje nag opposition la ak au pouvoir opposition bi am na kattan am wateel nañ leen ñoom itam buñ leen wateel ñu toog nañ leen dimbale pouvoir bi nañ leen dimbale bu loxoy opposition bi duggee ci nit ñi pouvoir bi dugg ci nit ñi am lu njàpp su boobaa bu tànn jotee dañu xool ku ñuy tànn waaye nii jàlloon kat baaxut député yi nag bu ngeen demee ragal leen yàlla ay sëriñ a ngi ci sant Mbàkke de sëriñ bu sant Mbàkke nag bu fekkee ne dem na assemblée buñ fa naree wate boo xam ne bii wate bi day gaañ murit gi day gaañ diine ji day gaañ jullit yi day gaañ population bi su boobaa na lànk ne kenn du ko fi wate ba ñëpp dégg ko bu ci mënu dara it ñëpp yëg ne moom lànk na waaye waxuñ nag nga àgg dem bu fay jotee nga fay sa soldu dem tëdd sa kër te kat nun ñi nekk ci àll bi kat xam nañ ne gisuñu député gisuñu kenn gisuñu ministère gisuñu dara nañuy wàcc si ci ñun di xool li ñuy liggéey di xool fi ñu toll bu ndimbal jotee ñu mën ko wax bu ñuy wate loi boo xam ne baaxut nga taxaw ne bii loi baaxut kon bokk julli yi noo ngi leen di waat ci diine ji noo ngi leen di waat ci taalibe gi noo ngi leen di waat ci nangoo liggéey gi noo ngi leen di waat ci jub gi noo ngi leen di waat ci nangoo jàppalante gi na ngi leen ci waxaat ci yërmante yi nañ ci na delluwaat ci tànku ci ndigal Cheikh Fall kat dama koy delloo si waat keroog ba taalibe bay jébbalu kat ne ko Fall loo ma digal ma def ko loo ma tere mbàyyi ko mu ne ko accam loo ciy digal loo ma tere accam loo ma digal ma def ko koy mooy wax ji am murit loo ma digal mu def ko la ñuy wax waaye tere moom doo ca jaar kon yàlla na yàlla jàppale nu yàlla na yàlla sàmm nu yàlla na yàlla aar nu yàlla na yàlla def ñu dëgg julit yàlla na yàlla def ñu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa bu mu nangu seen taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu di wax lu bon te bàyyi plateau yi ñuy toog buñ toogee lu leen neex wax te nit ñaa ngi leen di dégg bëkki dem damaa dégg kilifa goo xam ne gi daf ne te moom ci gouvernement bi la bokk daf ne lépp doy na jiw bi doy na engrais bi doy na lépp doy na ma ne ko ay waa ji de sëriñ bi yaa ñeme yàlla sëriñ bii wax lii yaa ñeme yàlla ah yow kay buñ la joxee sañ nañ laa jox ndax ci fi nga bokk waaye waxal ne nag sa gaa yaa ngi sama gannaaw de waaw gaa yaa ngi sama gannaaw séeréer ba de ba mu yalwaan waa ji ne ko nañ yalwaan yi mu ne ko man du ma yalwaan de mu ne ko bu ma amee du ma la may de mu topp ci gannaaw
saa bu demee rek ne ponkal gaa ngi ñaan ñaag rek ñu ñàkk ko mu lekk dem waa ji dem ba xiif bi du bëgg rey waaye dafa toog ba yàgg mu dem ci kër de mu ne ponkal gaa ngi ñaanu ñaag de mu ne ko morom gaa ngi ànd ak moom de ñu door a bokk yëf yi waaye itam sëriñ bi bu ñu la joxee neel gaa yi sama gannaaw xaj na ci na dimbali nit ñi ba li taxoon jox ko carte yi mu wan leen ne jar na ko ñaara fi daje nag opposition la ak au pouvoir opposition bi am na kattan am wateel nañ leen ñoom itam bu ñu leen wateel ñu toog nañ leen dimbale pouvoir bi nañ leen dimbale bu loxoy opposition bi duggee ci nit ñi pouvoir bi dugg ci nit ñi am lu ñu jàpp su boobaa bu tànn bi rek dañu xool ku ñuy tànn waaye ñii jàlloon kat baaxut député yi nag bu ngeen demee ragal leen yàlla ay sëriñ a ngi ci sant Mbàkke de sëriñ bu sant Mbàkke nag bu fekkee ne dem na assemblée buñ fa naree wate boo xam ne bii wate bi day gaañ murit gi day gaañ diine ji day gaañ jullit yi day gaañ population bi su boobaa na lànk ne kenn du ko fi wate ba ñëpp dégg ko bu ci mënut dara it ñëpp yëg ne moom lànk na waaye waxuñ nag nga àgg dem bu fay jotee nga fay sa soldu dem tëdd sa kër te kat nun ñi nekk jàll bi kat xam nañ ne gisuñu député gisuñu kenn gisuñu ministère gisuñu dara nañuy wàcc si ci ñun di xool li ñuy liggéey di xool fi ñu toll bu ndimbal jotee ñu mën ko wax bu ñuy wate loi boo xam ne baaxut nga taxaw ne bii loi baaxut kon bokk julli yi noo ngi leen di waat ci diine ji noo ngi leen di waat ci taalibe gi noo ngi leen di waat ci nangoo liggéey gi noo ngi leen di waat ci jub gi noo ngi leen di waat ci nangoo jàppalante gi na ngi leen ci waxaat ci yërmante yi nañ ci na delluwaat ci tànku ci ndigal Cheikh Fall kat dama koy delloo siwaat keroog ba taalibe bay jébbalu kat ne ko Fall loo ma digal ma def ko loo ma tere bàyyi ko mu ne ko accam loo ciy digal loo ma tere accam loo ma digal ma def ko koy mooy wax ji am murit loo ma digal mu def ko la ñuy wax waaye tere moom doo ca jaar kon yàlla jàppale nu yàlla sàmm nu yàlla aar nu yàlla def ñu dëgg julit yàlla def ñu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa bu mu nangu seen taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer